ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërë ngeen jëf mbokki internet du ñuy suivre di leen nuyu bu baax di leen ziar di bëggee kon ni ma koy waxee rek ñi nga xam te ne ñoo am ci ñun confiance tey nag boo leen gisee lii nag ñu ngi fii si Yaraax plus précis Marissa ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Caatu Yaraax gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Doudou Sané mu nekkoon combat boo xamante ni combat bari polémique combat bari coow combat boo xamante ni ci classe bi la nekkoon final ñu gis nag final boobu noonu lu bari da ci xew. muy caat ak promoteur bi caat ak mbër mi ci ak manager bi gannaaw nag bu mu bëri combat boobu Doudou Sané daan ko gis na par avertissement luñ mësul gis ki xamante ne moom mooy Caatu Yaraax ñii naan stratégie la moo ko tey rien que pour jeexal li nga xamante ne moom mooy contrat gannaaw bañ ci jëlee ki nga xamante ne moom mooy Wës Jàmbaar tey nag tungu ne du teew ñu nataal ñu ànd ceeg suñu confrère yëpp ku ci mel ni Ousin mi ngi fi Thier sama lonko ak ki nga xamante ne moom mooy Naar bu Bawol TV ak caméraman yi fi nekk yëpp di leen ziaraat bu baax a baax di nuyu tamit lamb démb bi ñu fa fekk ci place am ak ki nga xamante ne moom mooy Kaay Sañse sama xarit bi Yaya ak ki nga xamante ne moom mooy Wës Jàmbaar ak sama fils bi di ko ziar nag bu wér a wér dañu koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi cat ñu ngi leen auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim waaw ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñu waajur yi bu baax a baax di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér bañ fekkee suñu njëriñ di ñaanal yàlla ñi nekk ci kaso yi yàlla suñu borom dellu leen seen i kër bañ mën a ufaat seen i njaboot ñi nekk ci laal hôpital yi suñu borom fëgg seen bopp bañ mën a delluwaat seen njaboot di ñaan yàlla xalif généraux yi Sénégal yëpp yàlla suñu borom bàyyi leen fi ba ci kanam ndax jàmmi Sénégal gën a sax ndax ku ci nekk xam na ne Sénégal kilifa yi ay réalité lañ biir Sénégal ndax ñoom dañoo bokk ci ñi téye jàmmi Sénégal kon ñu ngi leen di ñaanal xalif généraux yëpp. waaw di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam di ñaan yàlla ci jàmm maanaam di ñaanal làmb jàmm ndax jàmm rek moo fi xaj di sant Sénégalais yëpp nag di la nuyu di nuyu siti fi teew yëpp di nuyu suma gars yi staffu Caatu Yaraax di nuyu àdduna daal jaajëf Fatma. nuyu bi am na solo mais fi ñu njëkkee ak yow Naar Acha fi ñu njëkkee ak yow mooy sa combat ak Doudou Sané coow li dafa am ci li nga xamante ne moom mooy final bi. Caat dafa war a bëre warul bëre à un moment donné Caat d'accord ne day bëre su ma jógoon ba mu desee une semaine lañ confirmé ni Caat day bëre ñu gis ni ki di Bakary Sakho di ko nuyu au passage bu baax a baax amoon na benn stratégie bi fi waxoon ñu gis ni stratégie boobu nga appliqué
mais Thiat lan moo tax mu d'accord à une semaine ci combat bi mu jël avance Bour Saloum. waaw loolu moom yaakaar naa ñun liñ fi jot a leeral yëpp ba coow li amee ba léegi moo tuñ fi leeral lu Sénégalais déggaat ginnaaw ay jàmm ndax fii coow li sax ni mu demee gars yi ñu ma ko gën a maîtriser kon dañ ci sant yàlla bu baax a baax rek di xamal ne bëgguñu woon leen luy gàllankoor làmb te aussi ñun bëgguñu woon leen luy gàllankoor tamit suñu carrière ba tax na ñëw nañ mottali suñu contrat ci jàmm ak salaam lépp lu ñu doon def nañu ko bis bi jeex na ñuy xool leneen li nga xam ne mooy suñu kanam incha allah rabbi. mais Thiat bis bi jeex na mais mënul jeex ndax Thiat une semaine nga jël combat bi te dañoo waxoon doo bëri danga sotti bi nga xamante ne waa CNG moom lañ def loolu moo tax nga reculer lan moo tax nga reculer parce que def nga point de presse ak wax ji fi amul lépp mais recul bi lan la. non du question ko reculer sax xam nga borom kër moom borom kër la mën a tudd comme yàlla dogal na CNG bi ñoom ñooy njiit ñoom ñooy suñu kilifa ñooy diriger ba coow li bëree que Thiat Yarakh am nga ndam am nga dëgg wala da ngay fenn ñoom jël nañ seen i matuwaay xamal ne ma ne boo bëri siwul sanction yi dina la dal léegi nekkatul maag promoteur nekkatul maag manager comme maag CNG la te mënu ma jaayante ak ñoom doole moo tax ma ñëw moo remplir sama contrat ci jàmm ak salaam jeex na làmb ci kanam dëgg yàlla bëgguma dara lu yàq làmb ñëw naa ci bés bi def naa li mbër di def mottali naa contrat bi dem naa ñibbi incha allah. ñu ngi lay siyaar baax a baax comme tey li gars yi wax li nga mujjee est-ce que tey boo ko njëkkee woon avant làmb bi coow li ci am yëpp ñu lu ma mujjee comme li nga mujjee d'accord ne da ngay bëri. mais ñàkk pexe la tey su ma amoon lu ma gënal Sénégalais yi nañ kontaan ci làmb ji du demee nii mais xam nga tamit doomu aadama kenn du ko not man boo ma jaayee doole rek xëy na may ni samay pexe mais doomu aadama kenn du ko not parce que fii li may wax toujours rek l'indépendance étant derrière nous bu mu jaam dafa jeex te aussi tamit ñun mbëri c'est nous les acteurs principaux yi ñun la comme ni ma koy waxee ndax tey promoteur mën naa ñàkk CNG ñàkk mbër am te làmb day am CNG mën naa bañ a am ndax ay jamono CNG amul woon promoteur mën naa ñàkk am teewul mbër yi mën nañoo dem bëri ji amateur ñëw seetaan kon nañ xool tolluwaayu mbër fi mu toll ak mbër mooy kan ak ban dayoo lañ ko war a jox tamit maa am sama doole maa ngi ngemb Sénégal yëpp di ma seetaan wala askan bi yëpp tiim ma mais daf may neex ma defee ko ni ñu ko bëggee. waaw mooy li ma la wax rek xëy na làmb ji jeex na tey bëggatuma def benn polémique ndax jamono ji maa ngi xoolaat li ci sama kanam mais pas que may defaat ay polémique yoo xam ne version yi day jaar gauche wala droite te bëggee ma ko noonu jàmm laa doon bëgg dem na ba nga xam ne ma maay nekk sama réalité ba Sénégal yëpp xam ko may sant nag Sénégalais yëpp vraiment ndax dëgg yàlla doom ku tooñ du neex a faral te bukki nee na liñ xaw ma dëgg waaye li ñëpp waxee dëgg xam nga ne tey vidéo bu mu def ci Thiat Yarakh ba ci commentaire yi ni muy positif yi da nga xam ne kii il a raison. mais li nga ñëw see bëre mbër bu ko def. waaw damaa ngeen ba ñëw rek. non ngeen boo ñëw mais lamb innovation la xam nga tey. règlement CNG bi da ngay topp. cosaan lañ doon topp te boo xoolee cosaan ñoom ñoo ko njëkk a rayee ci lamb mooy que bitéeli bu mu bareeti jarul tuus bi di ëpp jarul yenn aar yi di am doo indi yenn béjjëni guddi yi muy béjjëni koob ak yooyu lépp li doon neexal lamb aar bi rey nañ ko bu yàgg kon dafa jot mbër di sol jasineer bu rafet doon ci lamb. sabotage bi ñu wax. non sabotage. dafa saboté. non xam nga tey. du question de sabotage. parce que tey mbër nga dugg si sol yëre yu set kenn bañu ko loolu CNG dàq ko ci ay règlement tous du par force da lay neex nga tous parce que tous bi boo ëppalee sa temps sax dañ ko dagg sa xaalis li nga xamee ne moom mooy obligation bi mooy nga dugg ci géew gi ngemb ñëw heure xam nga bañ a ànd ak ñu bëri dugg si ci heure respecter règlement bi te def naa ko kon comme contrat bi wàcc na ma wax dëgg yàlla mootuma expliquer Sénégalais yi luñ mën a déggati quoi vraiment parce que ñëw naa ci làmb ji bëri si naa làmb ji jeex na mais Thierno ñu
gis ba tey kon ni nga ko waxee nga ñëw benn kii boo xamante ne ñëpp ne day sabotage ni mu saboté wu mais dañuy ñëw ci combat bi. Thiat ba mu ñëwee takku gis ñu mu laal dara mais gis nañ ne mu def ay pexeem ànd ak Abdou ak ñu war a àndal mais tey bu ñu ñëwee ci bëre bi ñu gis ne stratégie bi nga bëree bettu kenn mais ci wàllu bëre bi lan moo tax. waaw xam nga làmb xel mu dal moo koy def man bu ma ñëwee dugg si échade bi sama oto maa ngi ko bàyyi mat la baraad ak kaas dama naroon teg caan indi woon naa benn mergade boo xam ne ak sama benn jaganaay comme ça xam nga làmb day jël temps te taxawaay beeg yooyu dalay nagam te ngemb li ngay taxu yooyu noonu sa yaram xam nga mën na la nagam balaa combat bi di jot sa deret ji di circuler doo mën a nekk en l'aise moo tax je préfère ma sañse ñëw xam nga teg sama baraad ak kaas ba ngemb jot ma ngemb moo ëpp ci man trop ma dem bëri ji. D'accord mais ci cadre bi ni nga bëree yàgg Doudou Sané. waaw Doudou Sané champion la maa ngi koy nuyu wax dëgg yàlla dégg naa histoire tam nag mu génn di wax naan Thiat Yarakh ñemewu ma daf maa ragal wax dëgg yàlla li ma jëflanteeg moom keroog bu fekkoon lu ma pare la ñu waajal ko leneen la ñuy wax ndax man conseil laa bëri dem naa ba sama deret tàng sax may def loo xam ne man kenn santu ma ko. mais yow lan nga naroon. nga ñëw léetoo ba kii bi jeex xaaral. non du question léetoo ba temps bi jeex Doudou dama ñëwoon pour bëri ak moom parce que man wax dëgg yàlla coow yi lu mu bëri du ma dem ba ci géew tamit di humilier sama bopp wala may ñàkkal sama bopp fayda. mais est-ce que tey sorties yi mu def. Thiat Yarakh tey 2 sorties yi def na. waaw. waaw ñaari sorties yi ma def yëpp wax dëgg yàlla man maa génne sama bopp ndax mbër daaxu moo ma génn mbër du moo ma génn kenn bëri moo ma génn man maa arrière génn mais lamb am na tegtal su la neex nga dem sortie libéré mën naa maara bi wax la ko ne la da ngay génn pour que nga tojtal mbër mi wala dara xam nga beneen bi mooy man su ma neexee laay arrière mu topp ma mais su ma arrière du ma topp man déedéet Doudou moo gën a ñuul ci lamb ji Doudou Sané barki Cheikhul Khadim lamb ji nag jeex na non mais Doudou puusul paasul sénégalais dañoo jàppoon ne man damay ñëw ñu indaale seen nagu dëj pour que Doudou lekk ma ci biir géew gi te Doudou man maa mën ko mën maa ko mën fuuf mais xam nga tey non man maa décidé wul déglu du question que respect ñu lay seetaande xam nga tey foofu lamb ji lu fa neex maa ko def nañu wax na dëgg rek Doudou Sané dafa amoon lu may seet rek ci conseil yi gars yi mais barki alxuraan bu doon sama yaram ni mu doon laajee ma topp ma bañ a maîtriser sama bopp topp sama xol dinaa ko duma ba mu tëdd ci stade bi mais xam li problème bi àdduna dafa am na muy doxee Thiat Yarakh mënoo bàyyi bañ ne suba la làmb ji nga woo ko téléphone ne ko boo ñëwul ci làmb ji dinaa la aj temps nañ la alamaan temps nañ la def nangam xam nga déglu rek xam nga am na yoo xam ne man bëgguma ko vraiment mooy li mu la wax rek kilifa gi moo doxalee noonu ni ñu doxalee ñun ànd nañ ci woo nañ ñu pour ñëw bëri si yàlla xam na ne làmb ji dama cay feebar di samp ay perfusion ba jour combat bi amul benn yoon boo xamee ne ànd naa ko bës jàmbaar entraînement wala ma ànd ko ci di daw nit ki nag mënoo nekk ci ay tawat ak ci yeneen problème xam nga làmb ji mooy li ma la wax parce que gars yi dañoo topp seen xol moo tax mu demee nii li ma leen waxoon bu fekkoon doxalee nañ ko noonu mën na bañ a métti ñun ñëpp mooy mais nga programme làmb ji Sénégalais yi xam ne lii làmb la après ñu ñëw bëri ko ci jàmm stade bi fees dell sponsor yi kontaan aduna kontaan ñëpp kontaan mais tamit xam nga fii tamit wax dëgg yàlla nit ki loo ko bëggul def loo tew neexu ko du demee noonu bis yi mënoon naa gën a neex te man jàpp ma ne bis am na parce que dama doon sauver suma carrière moo tax ma gën a ñëw ci stade bi bu fekkoon CNG bi oote na maanaam ñu dialogué peut-être Thiat Yarakh mën na bañ a nekk foofu le 28 mu préparé combat am mais yow koo xamee ne néew la xanaa waroon nga mën a jàpp lekk ko wala nga dàq ko ba jàpp ko mais non mais par 30 par benn centimètre lay bouger ci biir géew gi ñu ne ko bul bouger parce que booy bi boo jugee da ngay mel ni xob ci moom wax dëgg yàlla waaw mais maa ngi dégg mu naan Thiat Yarakh ñemewu ma yow lépp lu neex ci biir stade bi maa ko def man maa ko duma man maa ko jëli ak ni muy toll noonu lépp man maa daw jëli ko mais tamit ponkal bu toll nii Doudou Sané xanaa du taxaw benn place nga ne da ngay bëri ak moom par force daan ko par force